waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu mbokk mi dafa am nag day laaj ki nga xam ne dafa jël bërigo kembam jox ko nit mu di ko bayal xanaa pour mu di ko fay wala yooyu ndax bu bàyyee ba bàyyi ma noppi yàlla dogal la ca génne mat asaka kan la génne asaka de war ki moom mbay mi moom la war du ki waroon bay comme tey ko xam ne yaa jëloon moom sa suuf moom sa jumtukaay yëpp luy nit ne ko kaay toppatoo ma tool yi ma di la fay kooku gàncax gi génne ci tool yi bu matee nisaab génne ci asaka yow la war moom ma ngay fay yorom néew ci ba loolu mooy li nga bëgg a laaj loolu mooy tontu li fekkee loolu nag boo leeraat li bëra ñu leer lañ ci xam incha allah wala taala loo nga bëgg a wax fase soxna si jarbaat yaakaar loo nga bëgg a wax de loolu moom fase mil kilo goo xam ne soxna moo koy borom kër moo koy moom lu duma borom kër boo xam ne max jur la comme xale bu ndaw bu takkal soxna te amagul ak guddi ci day takkal luf kooka way juróom moo yor mbitam moo yor baatam waaye seen jaay rek dikki na fase naa si soxna si rek tas naa si sëy soxna déedéet loolu du ko tax a tas lu dul mu def ko nga ànd ci ak moom mu ne fase naa nga ko wéyal naa li nga def fase gi waaw day mel ne ndaw la woon ci yow waaye moom fase nga ne fase woo boo fase du tàbbi ndax fase nag góor gi moo ko moom boo la wax fekkee rachid la maanaam mat damu kàllaf yorom xelam moom boppam kooku boobaa moom waaw ab jaam daal xëy na wala xale bi dañ ko yilif daal ka ko takkal sañ naa fase bu fase mu daal di tàbbi lu wax max juur waaye bu dul loolu nag moom déedéet kenn amul saltara bu tax nga sañ fase soxna ja fase ma di tàbbi lu dul ngay xaadu yi wala sultaan wala yu mel noonu wala taala ahna bis wa waaleykum salaam wa rahmatullah yaa ngi laaj ne jigéen ñi nga xam ne borom këram daa tukki am juróom-ñetti at ci àll bi mu soog a am doom nga ne ndax dagan na nit ñi di ko tubaab ni daa njaaloo xanaa ñu téye seen laam yi bañ a wax du seen yoon nekk waaye nag bu ndowaatee lislaam day dal ci kawam ndax aqsa muddatul hamli aggut foofu mooy ëmb ci lislaam gën jaay yàgg du àgg foofu gën jaay ci ëmb ci lislaam mën naa mat ñetti at ba ñeenti at ci liñ jàpp waaye du ko ëpp ñu aqsa muddatul hamli loolu mooy waral nag bu fekkee tey jigéen ji nit ki daf koo takk fàddu diir bu toll ay 8 ans juróom-ñetti at mu soog a am doom loolu moom laa sakka ci nga doom ja kenn du ilxaq ca baay ba duñ ko ci yégal mukk dañuy jàpp ne doom ju am ci rutin noonu la waaye ginnaaw nag fu ñuy àttee lislaam néewuñ fa bañ koy teg ay penaka def yëf nit ki mën na maandu nag bañ a dawal aw làmmiñam ci yooyu loolu rek waaye nag doom ju moom laa sakka ci ne ci lislaam kenn du ko yégal ci baay ba wala taala ahlam bisawab waaleykum salaam fekk nag njaay mi nga wax nag mooy ki nga xam ne tëb bi fas bu góor yi tëb fas bu jigéen yi loolu lay jaay da ko encaissé par 5000 loolu moom dafa xaraam day dugg ci bi ne bayxul madamin wal malaqih mooy naha am bayxil madamin wal malaqih wa xablil xabala loolu daf ko tere ndax madame mooy jaay li na ci ndiggul gileem gi mbaa fas wi pour mu tëb loolu nag xam naa ne yaxtaaju ila i'adati nazar ci suñu jamono ji ñu toll nii ndax am na ci nit ñi yoo xam ne comme ay Sénégal lay doon te bayxoon na saa yu amee xarar rek lislaam da koy araamal yu mel nii nag xaw naa xeeñ xetug ne xarar moo tax lislaam araamal ko waaye nag na ko fuqahaa yi gëstu ba xam luñ ciy gis waaye daal rot na ci nusuus yéen di tere bayxul madamin wal malaqih wa hablil xabala maanaam jaay li ci ndiggul gileem gu góor gi wala nga jaay li mbir mi ëmb te xamagu nuy mel ëllëg yëpp dañ koy tere wallahu taala ahlam bisawab waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk mi dafay laaj nag ne ki nga xam ne dafa yor ñaari soxna subhanallah ki nga xam ne dafa yor ñaari soxna yàlla def mu sédd leen ay waaye kenn ku ne saa yu ayam dikkee dafa mel ne day faral di joxe ngànt ne dafa tawat wala daa sonn wala yu mel noonu muy laaj ba xam nag góor gi nag saa yu ndaw si defee loolu day am yéene daal di jóg dem ci seen soxna sax muy laaj ba ndax loolu sañ na ko wala déedéet sañu ko ndax xismu gi muy li ñuy séddale du wat ko bi du jaxasoo ci maanaam mabit la ñuy séddale muy am panaan loolu wolof la ci juum lislaam xismul mabit lay def mooy am panaan la ñuy séddale ay soxna waaye du wattu bi moo tax ak ayam mooy nga fanaan ak moom rek donte séqu leen dara yéen ñaar moo tax kon fekkee moom nee na am na ngànt ca wattu ba te soxla fanaan nga fanaan ak moom boobaa yoon mayu la nga di ko xañ ci lu dul mu jàppandi la ko moom nerakat nangam mi ngoog moo tax wattu bi daal lañuy du séddale mooy jaxasoo bi rapport bi du moom la ñuy séddale mabit mi muy fanaan gi la ñuy séddale fanaan gi nag bu ci amee ngànt moom ne tey da bëgg nga fanaan ak moom boobaa nag sañ nga yaa moom sa bopp yaay seet foo neex nga fanaan waaye li fi mi ngi taamu nga fanaan ak moom ñàkk gim ñàkk a jekk pour jaxasoo moo xam daa sonn wala daa wér yëg-yëgam da caa jëmut du tax nga sañ koo xañ fanaan ga ndax fanaan ga xam na wala taala ahlam bisawab
waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu jërëjëf mbokk mi wax ne si ñaar laaj yaa ngi laaj ba xam yonent yàlla Adama alayhi salaam fu ñu ko denc loolu laa adressé xaw ma ko xaw ma fu ñu denc yonent yàlla Adama ndax alxuraan addu ji sunna addu ji boo demee Tuhfatul Muhtaaj nag bu Ibnu Hajar al Haythami bi muy wax ci masjidul xayf mi ngi ci Màkka wax na ne am na riwaaya xamatuma kan la waxati ci la ko jëleeti gëj naata ne junju na ko joxoñ ko benn barab ci alqubba ne ko ci ginnaawam fa la xabru aadama nekk ci al ahjaarul mustatila waaye loolu nag wax la rek bon ci yeneen kibaar yi ñu ngi wax bay tudd ay junub Angleterre ak def yi waaye daal li leer mooy loolu alxuraan ak sunna dara addu ci ba mel fii shay'un min al athar mu waa na kon xam ko du yomb man nag xawma ko wala taala ahlam bis. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf suñu baab mbokk na dafay laaj nag ki xam ne ñaar day def waxtu bi mu wàcc ci liggéeyukaayam jëm këram daf koy yóbbee timis di ko fekk ci yoon wi muy laaj ba xam waaw loolu de xam naa yow bëggun di ci yaatal ci buntu boobu ndax loo ci bari rek wax dëgg ak diine ju ñàkk a dëgër ci ni da koy tekki li nga xam ne mooy ad diinu yusrun lutfa waaw yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra diine daal dañoo almashaqatu tajibu taysir diine lu jafe ba tër yàlla jéggal na la ko nga defe ko nanga ko mën a ci na yombe waaye nag diine nit ki da ko war a jaral dara wax dëgg yàlla diineem sàmm ko ñoŋal ko taxawe ko wala ak ma li wëccin wa atam mi ci ni mu gën a mate gën ne complété loolu daf ko war a jaral dara waaw daf ko war a jaral dara bu baax moo tax duñ bëgg rek ruxsaal ci yenn yi ndax day tax nit daal da ngay seen loxo lu war a mën a saafara bu ci topp bakkan waaye bu ñu ko fekk may nag maa nisaam may na la ko rek nga yëg ne càggante dal di am li nga xam daal mooy nit ki lépp lu diis si moom dëgg diis bu jéggi dayoo lislaam digal na ko mu wojoglu maanaam mu wecci fexee teggi diis googa daal seet nam gën a yombe ndax yuridu llaahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra waaye nag du buntu bu yaatu wax da ngay seen loo xam ne war naa mën a saafara nga fexe bay julli ci waxtu sàggante ak woyof diine képp moo dee bëgg di ko faat loolu ëpp naa def nag wax dëgg yàlla kon daal foofu loolu lañ ci mën a yem duñ bëgg daal di ko woyofal ba tax muy jàpp ne nag war naa mën a wéy ci noonu jàpp ne seet pexe yomb na bu ko jaree fa nga wàccee na la jaral sax nga toog foogoon ba julli soo ko dem julli daal daa war a jaral ab jàmm diine daal day wax ne ci takkli wa huwa ilzamu alladi yashuqu aw talabun faha bi kullin xalqu ilzam mooy taklif munta ñàkk mu ànd ak mashaqa ak taklif laa yaxlu min mashaqa sax ma nag astion waaye fekkee nag fu mu diisee tuuti nga teggi def leen nag bu yàggee diine ju woyof ngay yor de waaw diine joxe daanaka day mel ne weñ mu tànk sa bàkkar rek foo fa xasi mu daal dem diine laa war a jaral dara bu baax a baax wala taala am. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ma dafay laaj rek ki nga xam ne dafa yor ñaari soxna sàkk néegu boppam boo xam ne sàkk lu ay soxna ay bis dañuy def ku ci am yëg-yëgu nekk ak moom rek dem fekk ko tam néegam fanaan fa waaw bu fekkee dañ caa bokk dafa bokk déggoo ca ak ñoom ca noona ngay du ca wor kenn ci lenn ñoom ñoo ca déggoo ca noona loolu boobaa lislaam du ko bañ ndax seen xàq la ñoom jigéen ñi seen xàq la yoo xam buñ ko rotalee sax mu rot waxoon naa ko ci xadisu Sawdatu bintu Suma rotaloon na ak ayam may ko Aïcha te yénte doo ko daa fekk alayhi salaatu wasalaam kon loolu li muy tekk mooy jigéen moom ak ayam fi yokk ko góor gi ginnaaw moom ak ayam nag muy xàq mu fi yokk ko góor gi nuñ ca waxtaan ba déggoo ca comme noonu rek noonu la li lislaam xëñut mayut kenn nit ñoom yaa daal mooy mbiri ay boo xasee ba yor ñaar du nu la neex nga koy tërale ci sa coobare bopp lu mu doon danga ciy diisoo ñoom ba ngeen déggoo ca ngaañ bañ ca am ci kenn nga soog koo sañ a def jigéen ji du caageen mooy di ko impossible nga ne ko nii laa ko bëggee borom ko di ko deet ma fekk mu fekk ko ca rek ndax ñoo ko séq ñaar góor gi da ci am xaq jigéen ji am ci xaq moo tax kon ñoom ñaar ñi ko séq rek ku ne am ci xaq nag luñ bokk déggoo lislaam dañ ca fekk insha allah taala wala taala ahlam bi sarax na ko mbaam waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu waaw boo ko waxee dafay laaj rek ba xam ndax nit sañ naa jël ay jaamu yàlla am comme jaamu yàlla ba noppi ñu tuyaaba ji yéene na ko diw sarax na ko mbaa may na ko waaw loolu de ñun ñu jàpp mooy mën naa ne ko baax bépp jaamu yàlla boo xam ne yàlla digg na ca tuyaaba nit ki sañ naa ñaan yàlla tuyaabay jaamu googu mu hadiyaal ko keneen mu hadiya ko keneen yàlla jotale ko ci kooku insha allah taala ndax sax na ci sunna yu saasam daxa bi kab sayni am la xëy ni xuma lu ko waxati ilaaxiti xadis lu mat ba diggeeti waaye woon daal yéen sansam ren na ñaari gàtti ci téwér Tabaski daal ne benn bi pour man la benn pour sama xeet bi hada an ni wa am man lam yudaxi min ummati ñëw Tabaski sama xeet bi yéen def na genn benn gàtt pour ñu baale te nag beneen Tabaski xurba la kon beneen xurba beneen jaamu yàlla bu mu doon dañuy jàppale ba tey
bu yàlla diggee tuyaaba rek jaam bi mën na koo def yéene tuyaaba ñeent te dañ cee jot insha allah taala loolu nag ay jamono ay at ci ginnaaw defoon nañ ci benn audio bu yaatu woon wasulu sawaabi tilaawatil quraan lil muhdala maanaam ñu ko wax ci jàng alquran yàlla ñaan ne allahumma balligh sawaaba ma qara'nahu ila ruuhi fulaan yàlla tuyaaba yi li ñu jàng yàlla nag jotale diw sàngam li ñu jàpp mooy boobaa da cay jot insha allahu taala waaw kon hidayatu sawaab daal li ñu jàpp mooy day àgg masala bu mën a yaatu la nag bu mën a yaatu waaye defoon ci bataaxal bu xaw a yaatu ci ay at ci ginnaaw li ñu jàpp daal mooy bépp jaamu yàlla bu yàlla diggee tuyaaba bu ko jaam bi defee am na sañ-sañu ne yàlla maa ngi ñaan tuyaaba ji ma jëlee ci jaamu yàlla sàngam maa ngi koy ñaanal maa ngi koy yéene diw moo xam alxuraan ji mu jàng la wala ñam moom sarxe la wala tudd yàlla bu mu def wala salaatu bu mu def wala julli bu mu def julli nu la daal tuyaaba ju mu am daal sañ na koo ñaan yàlla jotal ko te yaakaar ne da cee jot insha allah taala alam bis